wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu jiital ci nuyu bi suñu sang Sëriñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér da ci teg xalifa général de Baye Fall Sëriñ Amdi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér da ci teg it suñu jëwriñ suñu sang Sëriñ Cheikh Borom Digal Fall di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ñu jàkkaarloog leeram ji muy Sëriñ Masamba Fall alquran di doom ci Sëriñ Cheikh Ndigal ñu ko amoon bis bu muy waajal nag mu tolloog tey waaw muy fële ca Kayaar muy àngan kuñ ko doon defal foofu sëriñ bi ñu doon laaj kon noo ko fas yéene doxale rek. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant suñ borom subhaanahu wa taala julli ci yonenteem bu tedd bi sant Serigne Touba ndokkeel Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi comme ni ko murit yëpp yi defee ak ñëpp ak jullit ñi di ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda mu yàgg fi lool ci wér di ñaanal it Serigne Cheikh Ndigal Fall suñ buntu ci kër maam Cheikh Fall mu yàgg fi sëñ Mbàkke ginnaaw bi ñu la nuyoo nuyu waa kër gi ñoom soxna Jaara ak fii ñu dal di ñaan suñ borom defal leen tawfeex ak taysiir di wax ne nag Kayaar ji moom daanaka ngan la goo xam ni ñun ñooy fekki ab taalibe si saafuwanteeg moom siyaar ko ci biiri mbokkam comme niñ koy defee ci tournée bi niñ koy defee ci fépp rek daanaka buñ jógee waxtu wu ne rek dina ci taalibe yi bis bii nag looloo ko tax a jóg ngan la goo xam ni ñun ñooy dem siyaare ji mbokki taalibe yi fekk lañ fa nekk comme niñ koy defee taalibe yëpp muy sëriñ Cheikh Fall Jonn moom la ñuy wàcc këram waaye nag waa Kayaar gépp lañ koy defal ndax ab dëkk boo fa jëmee waa dëkk ba ñëpp nga fa sa am yéene saafuwanteel am ñoom nga am yéene xamanteel bi yàlla dogalee loolu amit chaque année ñun ñooy jàpp bis bi ba yàlla dogal tey mu teewaat ci bis bi muy tombeek daanaka fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier atum 2023 daanaka daana weesu waxtu wi sax waaye comme bis yi ci suñ kanam mi ngi ñëw lu mel ni bisub sëñ bi ñuy waajal ajjuma ak jàmm ak poroxaan ji moo tax ñu jàpp ko waxtu wi ndax daanaka buñ ci jàllee rek weeru koor bi day ñëw ak Kazu Rajab gi te ñun koor gi lañ am moo tax daanaka ñu ni nañ ko defee nii rek di sant bu baax a baax nag ñëpp nag bàyyiwuñu kenn ginnaaw bu ñu jiitalooy way jur wi muy Serigne Cheikh Ndigal di ko ñaanal tawféex ak taysiir di ñaanal way jur wi jigéen wi soxna Kana ak kii rakkam ak ñëppam rek yàlla defal ko tawféex ak taysiir di ko ñaanal ñin bokkal sëñ Cheikh Ndigal sëñ Cheikh Taaw ba ci gën a ndaw ñu ngi leen di siyaare di ko siyaare soxna Daba muy suñu mag ci soxna yi ba ca ka ci gën a ndaw di leen waxal ne rek ñëpp rek ñoo bokk yëf yi ndax liggéey bi moo yaatu sëriñ bi moo yaatu ndax kenn ko ne rek ak fa nga koy liggéeyale waaye léppam li may faral di wax ni moom lañ koy delloo ginnaaw bi ñu sante yàlla duñ ci gis suñ bopp duñ ci def dara lépp rek moom lañ koy sante ndax dañuy faral di wax ni nit moom bu la jàppee ca ka tax ñu jàpp la kooku booy santit ca la bokk sëriñ daal loolu mooy Kayaar bi di ci sant waa Ngaabu Média yi nga xam ni ñoo bokk ñoom it liggéey bi waxtu koor gi ak lépp rek dañ koy jël di ko wane ca loolu da ciy am solo
La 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 la
ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله عبد مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله أي لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله Mama Samba Fall baax la ilaha illallah la ilaha illallah Fall Mama Samba Fall baax la ilaha illallah la ilaha illallah Fall Mama Samba Fall baax la ilaha illallah la ilaha illallah Mama Samba la ilaha illallah bak na la Fall ay daal Mama Samba Fall baax Fall Yàlla daal nga yëngoo la ilaha illallah Mama Samba Fall baax la ilaha illallah doonu reer Fall dun la reer Mama Samba Fall baax jambu reer yaa koy ginnaaw doonu reer Fall dun la reer Mama Samba Fall baax jambu reer yaa koy ginnaaw. Alhamdulillahi rabbil alamin xanaa di sant bu baax nag te di ñaanal sunu sëriñ bii fi ñëw mu yàgg fi lool di ñaanal sëñ Cheikh Fall Ndigal ñi nga xam ne mooy sunu wasila ñun ñëpp ñu tënk ci moom ñu ngi koy ñaanal bu baax ak wér ak fan bu gudd di ko ñaanal ba mu nekk ay maam yàgg di ñaanal sëñ Cheikh Fall jonn mii nga xam ne moom la sëñ wàcc si fii ci këram tey jii te muy jàmbaari lislaam lool nag yi jàmbaari sëñ Cheikh Ndigal ju kenn xamul yoo xam ni defoon na bu boppam ndax bëggul ko nettali dara ci mbiram te mu rëy jëf lool ñu ngi koy sant bu baax nag di ko gërëm te di ko ñaanal ndax yaakaar naa ni ñaari fan yi yëpp maa ngi ñëw ci kër gi di jokkoo ak moom di waxtaan ak moom mu toujours mu di ma dalal rek ñu ngi koy ñaanal bu baax rek yal na yàlla yàggal ko fi lool te xéewalam te yokk wér gu bu baax a baax sëñ bàcc yooyu itam ñun mën nu laa fay ndax Kayaar gii kat boo gisee li fi xew nii tey jii yow mii yaa ko waral ci sa ndigalul kilifa kon nag ñu ngi lay ñaanal yow it Fall yal na yàlla dolli xéewal yi te yokk wér gi te yokk mën gi bu baax a baax man nag mënegu ma wax waaye daal loolu laa am ci kàddu yu ma doon tënk rek ci lu gën a gàtt nu dali ñaan bu baax a baax rek ak sa rakk yi nga àndal sa rakk yu baax yi ndax sëñ Mbàkke ndax sëñ Cheikh Ndigal kat mboolem njabootam gi mu am ñëpp boo gisee kenn gis nga ñëpp kon loolu doy na sëkk ñu ngi lay ñaan bu baax Fall yàlla na nga fi yàgg lool te wér baax a baax tey ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Bassir sa borom yàggal ko fi lool ci mu ànd ko wér di ko ñaanal sëñ Amdi Fall Modou Mbenda sa borom yàggal ko fi lool ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp waaye di ko ñaanal sëñ Cheikh Fall borom ndigal
ak njabootu sëñ Cheikh Fall Baye góor gépp di ñaanal sëñ Massamba Fall mi waral bis bi saa borom yàggal ko fi wéral ko fi ak mboolem ñi mbokkal sëñ Cheikh Fall borom digal ak sëñ Cheikh Fall Baye góor ak ñi mbokkal maam Cheikh Raya Fall ñëpp di ñaan ñi àndal ñëpp saa borom defal leen jàmm ak tawféex ak ñi taxawee bis bi yëpp ba bis bi mën a am te yàgg am ñu ko yàgg koo teewe daan fi ñëw di ko ñaanal tànkeem fi dox di fi ñëw ak yu ñu dellu yëpp saa borom def ci jàmm ak tawféex di ñaanal mboolem ku mu fekk ci Kayar ak ñi ko fekk di wax nag ci turu mbokk mi yëpp rek surtout ci néegum ndayam ñu bokk fa nekk ñu féete ko wàllu mag waaye mu suñ kilifa ndax nit moom bu sante Fall rek di sab sëriñ lu mu tuuti rek sa kanam sa kilifa la kon ñu ngi koy ñaanal ci loolu mu yàgg taxaw suñ kanam fu mu dem tamit ñu ànd fa ak moom ànd fa ak mboolem mbokk yu mu bokkal yëpp nag surtout ci néegum nday waaw suñ fi teewee rek teewaale leen fi képp ku war a ñëw muy nijaay yaay ak ku mën a doon ak mag ak rakk rek ñoo la fi teewaaleel ànd ak suñ mag ji di suñ kilifa moom itam suñ Talla Fall moom suñ Kamal moom itam di nit ku baax lool bu ñu waxee tamit waxaaleel nañ ko waaye sëñ Massamba ñi nga bokkal ci wàlluk ndey ñëpp ñu ngi lay sant di la gërëm ca di la ñaanal saa borom gën a yàggal sa taxawaay gën a rafetal ànd bi ca mu gën a yàgg lool ci barkeb Sëriñ Tuubaa Cheikh Raya Fall sa maam ndax ku rafet aw daxin nga kat ku rafet nga tamit jikko ku neex a àndal nga tamit ca ku neex a jëflanteel nga waaw ndax kersa gi ëmbal nga ko képp koo bokkal waaw ndax rus ngaa siggi xool nit sax koo bokkal wax walaay sax mën nañ koo seede ñun dafa am kersa ci ñun bu baax a baax a baax a baax lu muy wax sax mën na koo jaare ci kenn pour mu egsi ci ñun ca kersa googu la amel ñëpp nag waaw moo tax taxawaay bi yàlla na ko saa borom gën a yàggal ca mu gën a rafet ca mu gën a ànd waaw di sant sëñ Cheikh Fall Jonn mi ñu ñëw ci këram gi tamit du tey lañ fi njëkk a ñëw tey yaakaar naa mooy suñ ñeenti yoon xuma ñett gis nañ saa suñ ñëwee ñoo fi njëkk sëñ bi sax yan saay te bu ñëwee ni muy taxawoo jàppe ñu ko moog waa këram ñëpp kon ñi ngi sant mboolem ñi nekk ci Kayar gi ñëpp ànd ak moom bis bi ànd ak sëñ Massamba bis bi ñu yàgg koo fekke yàgg koo teewe yàgg koo def ci ndigalul sëñ bi mi ngi koy defee moom it saa borom yàggal ko fi lool wéral ko nag moom waaw li ma wax rek ci biir wax ji rek taxawaay bi yàlla na gën a yàgg sëñ bi Fall Ndiaga Yaram taxawaay bi yàlla na yàgg lool ñu yàgg koo ànd lool yàgg koo liggéey ba ku nekk la nga yéene sa morom saa borom def nga yeggale ko di ñaanal sëñ Mbacke Fall moom sëñ Cheikh Fall ndigal mi mu tudd bis bi di ko ñaanal saa borom moom i tamit di nit ku baax lool wax di ci yàlla foo gis sëñ Massamba rek gis nga ko ñun moom daa fii rek ñun ndax du toog lu yàgg ca wóowuñu sax ca ñun loolu ñun la waroon kon ñu ngi ko ñaanal moom itam bu baax a baax di ko ñaanal ak mboolem ku mu bokkal sëñ Cheikh Fall borom ndigal rek ak mboolem taalibe yëpp ñi mu àndal ci biir ak ci biti ak ñi amoon yéene ñëw ci ñëwuñu tamit ñu ngi leen di ñaanal ñu ngi jéggalu baax kàddu yi gudd nag waaye bëgg mu gën a rafet rek waaye ñu ngi jéggalu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf sëñ Massamba mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant di ñaanal ñëpp di sant sëriñ bi bu baax a baax di sant suñuy waajur yoo xamante ni ñoo waral bis bi parce que bis bi kat man dañ maa jël tudde ma rek sëñ Cheikh Fall Baye góor kon ka ma ko tudde lii la xamoon rek man it ni may waxee rek awuma si yàq awuma si defar bis bi daal laa téye muy bisab maam Cheikh Ibrahima Fall bunt bi nekk buntab sëñ Cheikh Fall Baye góor fu nu waxee nag ma wax ne man maa ngi taxawal buntab sëñ Cheikh Fall Baye góor si kàddu maam Cheikh Ibrahima Fall fii si Kayar ba ñëpp ràññee ko ba boo demee ba sax gaale drapeau ba sax noir blanc ñëpp ràññee ko bu ñuy teer ñu ni noir gaal ak Baye Fall yaa ngi teer loolu daal mooy li nga xamante ni moom rek moo ma su ñor leneen ñoruma si li may wax ni ñun taalibe yi kenn mën la jiite sa morom parce que ñun ñëpp ay taalibe lañu daa am ku nu soxla kooku mooy njiit ma ñun ñis def ñëpp nag ku ne sagal sa morom rek ñu xam ne ay taalibe lañu mënuñoo paase nag ay taalibe te dama dégg mag ñi dañ ma wax ne ma sa maam Cheikh Ibrahima benn baat rek la daa wax ba ëllëgee ba karew ñuy fekk ñuy fay jëf wax di bàyyi jëf man Ibra damay jëf rek moo tax man boole ma samay wax damay jëf rek lépp lu ma jëf nag xeeb naa ko si yoonu bàyyib góor bi waaw parce que moom lañ ma tuddee kon bii mooy sama bunt lépp lu ma def xeeb naa ko maa ngi ñaan daal yàlla guddal fan yi ban koy taxawu te année bu ne lépp lu nu man dinañ ko si def yu àndul ki wax nag waaw ñuy yëkkati baatab bàyyib góor moo tax kilifa gi lay toog
sànq bi mu wax sama yaram mu ngi daw na nga gën di ko wax te di ko tudd si bis bi bu baax a baax a baax a baax na baax a baax parce que mooy li nga xamante ni daal moom a gën a neex si bis bi muy sama turandoo ñuy tudd ba di koy yëkkati sa kaw a kaw sëñ Massamba yow maa ngi lay sant bu baax a baax parce que yow yaay suñu jëwriñ ñu ngi lay sant di lay ñaanal di ñaan sa yokkute nag tey ñaan fii si biir Kayar taalibe yi gën a ñëw mu gën a yokku te day am si kartanu yàlla waaw jërë ngeen jëf ñu leen di sant yéen ñëpp nag di sant jëwriñ yooyu loolu sant bu baax a baax leen ñaanal bu baax yaa jërë ngeen jëf yaa jërë ngeen jëf waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare kenn ku ne ci turam ak santam fii ci Touba Kayar di jiital ci nuyoo bi sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool di ko ñaanal suñu am ni Modou Benda mu yàgg fi lool ak bunti kër yi maam Cheikh Rafal yëpp di ñaan sëriñ Cheikh Ndigal mu yàgg fi lool suñ kanam ak suñuy waajur yu góor ak yu jigéen yëpp nag ñu ngi ciy sant ñëpp di wax bis bi ñu ngi ciy sant bu baax waa Kayar gi nga xam ni daanaka bu fi bis bi amee tey ci daanaka nemmeeku ku ñu sëñ bi daan nemmeeku loolu taalibe yi ba yoon wi xaw a gàtt ñoom ñu sàkk woon ko jàpp ko moo waral lii ndax daanaka ñun moom fu ñu dem rek kilifaa ñu fa yóbbu ndax buñ ñëwoon it tey toog ak seex it dañuy mel ni toog nañ taalibe yi ci sëñ bi yëpp rek ndax benn taalibe moom moo yóbbaale taalibe yëpp ndax taalibe benn ndawul waaye benn rëyutit ba gën a mag yi ci des du ak man wala ak néewle moo ñuy jaxasoog nit wala dara waaye jëmmi taalibe gi rek moo ñuy booleeg ñëpp ndax yaakaar naa bis bii ñu fi ñëwee ñun sax waxtu wane ñu ngi ci taalibe yi ci la ñuy xëy ci la ñuy gontu ba daanaka kon bu ñëwee fii Baye Talla nga ànd koog waa Kayar yi rawatina ñu wàcc fii kër Sëñ Cheikh Fall Baye góor laa ko mën a tudde ndax kër moom boo fa amee turandoo borom turandoo ba di defaat bis ba daal di nangu loolu daanaka kon bis ba lépp moom la te ñun daanaka loolu la ñu sëñ bi wax nee na nit ku ne da ngay sàmm sa alal fii nag alali Sëñ Cheikh Fall la moo tax ñu koy sàmm kon nag luñ ci mën ci sàmm ci seex di leen ko sàmm moom it Baye Talla ni nga koy waxee daanaka bu Kayar jàllatee sax du am jot fii ak bis bi ñëwaatul daanaka man sax dama koy may boppam du ma koy sax woolu bari ndax xam ni mbir mi ñor na ko ci jërul soññee te daanaka boo ko xësalee jàpp bis bu desa boo ko jàppalaatoon juróom-ñaari weer it mu defaat ko ca kon it loolu it ak sant la waaye ñi ngi ñaan yàlla defal leen tawféex defal leen taysiir di ñaan Pape mi nga Ablaye mi nga xam dafay nekkoon ak tout tànk yi ci jóge fi yàlla suñu borom Pape Fall yàlla suñu borom mu sàmm ko te jéggal ko keroog biñ ñëwee ci tournée bi jaar nañ fa jaale ay mbokkam nit nag moom moo tax fàttewuñu ko ci bis bi ñu ngi koy jagleel ak ñaan ak lépp tey jii bi ñu xëyee daanaka bis bi heure buñ ko jàppee li ñuy njëkk a def mooy damay defar ab sarax joxe ko jox ko mbokki jullit ñi woote fële ma jànge woon alxuraan ci njukki sëñ Moustapha Fall mu jàngal ñu kaamil ñaanal ci mbokki seex ak ñun ñi nga xam dañ fiy dajale ñëw loolu lañ ci namm li ci des lépp mooy dañ fiy tudd yàlla ak bernde te lépp it génnul la in sakartum la asidannakum muy maanaam sant yàlla te jullit bu ne nag daa wala suñ borom sant yàlla ndax alhamdu goo gis rek cant lay wax lii it ak ngan la waaye cant la mooy maanaam la nga am nga cay sant waxtu wu ne mooy lii kon nag ku sant ñu dolli la yàlla na yàlla dolli yàlla leen yàlla sàmm yàlla leen yàlla suturaal di sant bu baax waa Kayar ñi nga xam ni bis bi boo nee ko sa bis day lànk sax danaan ñëpp ko moom waa dëkk bi la ndax ab dëkkit li ma la waxoon bu ñu fay dugg yokku ñëpp lañ fay bëgg waaye du yokk kenn ñëpp rek bu ñu yokkee ñun lañ yokkal bu ci leneen amee ñun la ci ñun la wéeru kon nag ñu ngi lay sant Sëñ Seex di sant sa waa kër ci dalal gi ñu dalal ak njaboot gi ak soxna yi nga xam ni heure bu bis bi ñëwee kenn du toog kenn du taxaw da ciy nekk ba mu jeex ca lool rek ciy am solo xam ni rek ñu ngi lay sant di la santal sëñ bi di ñaan Sëñ Cheikh Fall teg la loxo ak sa kilifa Sëñ Cheikh Ndigal ndax ñun ñëpp ay taalibe lañ kenn ku ne da ngay sàkku muy nga sant Fall ak Mbàkke lépp rek ci kër gi day jaay kenn ku ne rek da nga koy sàkku ñun li ñuy sant Fall teewul yaakaar naa Sëñ Cheikh mii di suñ mag xam na ni kër gi moom amul loolu ndax doo dëkk sa kër waajur doo fa yendu doo fa def dara da ngay wut rek di indi ca loolu liñ ci jublu mën nañ ko waaye dañuy bëgg rek ñu sonn ba buñ yoree dara xam niñ koy téye kon nag ñu ngi ciy sant baax Sëñ Cheikh yow di la ñaanal nga yàgg fi waaw ak njaboot gi yëpp di sant baax Sëñ Talla mi nga xam ni
doomu sëñ Kamal la ñu bokk lépp ci mbokk ci néegu nday ak lépp rek di ko ñaanal mu yàgg fi foo gis sëñ Cheikh rek gis nga ko fa sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ni way juram bu jigéen mooy suñu way jur mooy suñu mag way jur kon mooy suñu lépp moom bu ñëwee rek ñëwal na famille bépp sëñ Mbàkke mi it dafay jiitu waaye suñu rakk yi ñi ngi ñëw ndax li ci soppiku sax mooy li fi am muy wàllum gerees bi waaye yàqu ci dara démb moo tax ma ni naateel a jige ji daanaka bu ñëpp ñëwutit ñun ñi nga xam ne mënuñoo ñàkk bu ñëwee rek lu ca delloo ko day baax ndax farata ji rek a ci am solo waaw di sant bu baax sëñ Bay Caam mi nga xam ni mook sëñ Cheikh ànd jóge ba Touba Fall di sant waa Kayaar gi yëpp Baye Talla di sant waa Ngoobu Média mi nga xam ni moom it ñu ngi jóge ba Ngaabu ngir jël bis bi loolu ab liggéey la ndax archive dafa am solo ndax mooy waral bu nit weddee boo ko tegalee rek mu xam ni loolu amoon na ci ak fàttaliku la ndax mag ñi biñ leen gisatul ci yii rek lañ leen di xoole di sant tout tànk yi daayira bi nga xam ni mooy daayira Kayaar bi seen njiit sëñ Ma Abdou waaye sëñ Mbay Fay teewal ko fi ak ki nga xam ni mooy soxna May ak ñëpp rek di sant suñu wayjur wi fi nekk soxna Mareem moom sëñ Cheikh Ndigal nga xam ni démb ba tey mi ngi fi kon nag baay bu góor sant nañ la baax jonn maanaam bis bi moom bu ñu waxtaanoon sax ñaan mu doy damaa jëlale rek bernde yeeg yëpp dëgg yàlla la yàlla taxaw dooleel la sàmm la ci gaal yi ngeen xam ni moom ngeen am ak géej gi yàlla ci yàlla def ndox mu sedd ca barke ca ngeen jariñu ci ca jariña ci ca kenn bañ cee loru ñu ngi leen koy ñaanal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bismillah ñu ngi bëgg a jox kàddu gi ki nga xam ni moom la sëriñ bi jël bis bi dara jaale ko tudde ko ñu ànd déglu ko mu sànni ay kaddu mbégte ak cant asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di fi teew ak mbokki taalibe ak Baay Faal yëpp ñu ngi leen di nuyu. ginnaaw bu ñu ñaanalee sëriñ Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi te wér. bu ñu ñaanalee sëriñ Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi te wér noonu la ñuy ñaanalee suñu am ni Mourou Mbenn di ko ñaanal suñu Cheikh Fall borom ndigal yàlla may ko gudd fan ak wér. lépp lu mu naa liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla taxawu ko moo ko njabootam ba mu def ko na mu ko bëggee. ginnaaw bu loolu jàllee ñu ngi nuyu sëriñ Massamba moom mi nga xam ne si ne moo yëkkati bis tuddee ñu ko tuuti ñun nag ndax mënoon na koo jaarale neneen bu ko àdduna taxoon di tuddee nit du jaar ci ñun waaye jikko ju baax ak aw ci yoon moo tax ñu tuddee ñu ko ndax dañoo am ci jamono bu ñu nekk léeg-léeg nit dana yëkkati dara rek jëmale ko fenn ñu ne daa am lu tax fekk déedéet tey nag yàllaa tax moom tudde bi moom yàllaa tax aku ànd bu rafet man suñ bàcc xamantewun lu weesu ñaari at daaw jeer bi rek laa ko xam waaye dañuy wax ne borom xam-xam dafa am lu ñuy wax léeg-léeg ñun nit dafay teel a jóge daa gàtt fan waaye nag léeg-léeg nit teel fee jóge mën a bàyyi fi loo xam ne si ne nit dina dund ñaar téeméeri at te du ko fi def loolu léeg-léeg mu am ci waa kër Cheikh Ibra yi nag surtout moom Serigne Massamba waaw waaye nag dañuy wax ne xaalis jaaro xaalis la woon te am fu ñu ko dugal génnee ko olof ñëwaat daan ne kéwal du tëb doom jëbët suñ Cheikh Fall borom ndigal dafa am fu ñu ko jaarale fu metti mu jaaralewaat fa waa këram ci gëm naa ne waa kër suñ Massamba fa la nara la jaarale ay doomam yàlla na ko yàlla dimbali ba mu jaarale fi ñëpp mu waral jaarale ñëpp ndax dañ koy wooye sëriñ Massamba alxuraan xawoon na maa jaaxal sax alxuraan ji fu mu jógee waaye moom ci boppam wax na ma ko wala bu ma ko waxu tamit wax na ko ba ma dégg ko ndax dañuy nekk chaque jour li ñuy nekk bari na trop am na benn jikko bu ma gis ci moom muy jikko sàng man damay tongoo man damay mer lépp laay def waaye moom dafa am jikko bu ko yàlla defal
mooy loo ko def day ree moom loo ko def day ree léeg-léeg damay toog ba jàng maanaam sawaay fan laa ko war a jaar mais doo xam foo koy jaar jikko boobu nag yonent yi sax am na ñu ko ci yàlla joxul ndax léeg-léeg nga meroog nit daan ne du ma ko jox waaye moom bu meroog yow jour boobu la gën a joxe ndax suñu Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma dégg naa dafa nekkoon njaaram di séddal ay nag yi gàmm mooy yaakaar naa suñu Cheikh Fall borom ndigal suñu Cheikh Mbacke rek lay roy moo tax yu bëree bëri ma koy gis xam naa ne ci moom la ko jëlee ndax dégg naa dañ séddale ba ci yàgg mu laaj naa ne ana diw jox ngeen ko mu ne déedéet joxuñu la ko de mu laa di woo ki doon seet ni ko lu tax joxoo diw mu ne ko dalaa jubuwut suñu Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ne ko yow ku la jubuwut ci saa booy seet la teggi ko kañ la lay jubu te jamono jii daa am lu fi daw te man côté boobu daa ko fee naw lool man doy naa ci moom seera nag fi mu toll si nii mën naa wax ci moom de ndax léeg-léeg ñu fanaan léeg-léeg ñu ànd dem fenn léeg-léeg ma tooñ ko léeg-léeg mu tooñ ma waaye nag yëpp dafa am bu ma ci neex mooy man damaa bëgg Cheikh Ibra donte ñëpp bëgg nañ Cheikh Ibra waaye sama bopp laa xam nag keroog maa ngi koy waxtaan ak suñu Cheikhouna ma ne ko man damaa xam ne man gëwuma dara mais suñu Cheikh Fall borom ndigal ba ngeen gisee ma topp ku bëgg ko man Touba laa juddoo fa laa yoroo ñu tudde ma doom Sëñ Touba ma jàng alxuraan Longoor Mbay laa bokk Longoor Mbay gi ca Touba fa laa bokk nag dañoo jóge Longoor ga ca Kajoor ñëw fa kon mbar bi Sëñ mënu soi xam ne ñoo ko yor waaye dafa am loo xam ne Sëñ daal moo fi daw te man gis naa ko ci Sëñ Massamba moo tax yàlla boole maa moom te dama koy gën a jàpp mooy day rafetal fa mu toll ca dañuy wax ne bu ne diw baax na ñu ne ndax mbokk ya ko wax man toog naa ci soxna yi Sëñ Cheikh Ndigal ñu wax ci loo xam ne Sëñ Cheikh Ndigal la ko wax mu jëm ci Sëñ Massamba yëgut tinut te muy lu rafet te loolu ku sañoon sa baay waxal la ko ba ma neexee wax faay du ko jar ginnaaw bu Sëñ Massamba jàllee am na nag ñu nekk ci wetu Sëñ Massamba te doomu baay dafa garaaw doomu baay dafa garaaw dama dëkk ak sama doomu baay Sëñ Massamba ki doomu baayam ñëw ma foofu fa la ma gën a yéeme moom Sëñ Massamba ki doomu baayam fa la ma gën a yéeme moom ca gis nga jamono bi ñu nekk nii te nag day wax moom day faral di wax ñaari baat neen moom du xaadi du découragé wu moo tax du neex a xeexal kii xaddi wala muy daw wala muy découragé kooku mooy neex a xeexal koo xam du xaddi du découragé wu du arrêté dellu ginnaaw kooku néewut xeexal te Sëñ Massamba noonu lay def léeg-léeg mu gëm mu jëm fenn léeg-léeg dama naan toog naan Sëñ Massamba xanaa lii ci Cheikh Ibra la ko jële mooy bi ñëwee Sëñ Tuubaa am ko ñëwee ci moom ne ko ñun nu ñu def ba Cheikh Ibra raw ñu damay gàttal mu ne ko Cheikh Ibra tax mu raw leen mooy su ma ko joxoon ngeen digal bu doon fii dafa am lu fi nekk aw am per dafay nekk jamono yooyu perum sàkkeen moo xew mu ne fi sama baaraam bi jëm fa lay dugg buy ñaay permis sax da koy ñaay dem léeg-léeg mu bër nëgmal dara noonu lay demee surtout nag bu Sëñ Cheikh Ndigal soxlaa dara bu Sëñ Cheikh Ndigal soxlaa dara keneen ku soxla Sëñ Massamba ñàkk nga waaye daal loolu yëpp baax na waaye li ma gën a neex ci Sëñ Massamba moom mooy doomu baayam yi loolu daal dinaa ko waxaat ko moom te dama ko ci xaw a roy nag dinaa ko ci roy bu baax ndax doomu baay dafa garaaw léeg-léeg ñu tooñ la léeg-léeg nga tooñ leen léeg-léeg nga mere leen léeg-léeg ñu mere la waaye li ci gën a garaaw mooy doo ko xam ci ñoom man damay dégg ay wax yu bëree bëri Sëñ Cheikh Fall borom ndigal te nit ñi ko bëgg nag jamono ji moo ëpp foofu ñu jébbalu ci moom man jébbalu ma ci moom de mais léeg-léeg nit fan yi damay toog ba jàng nit vocal mu ne ma saa léegi ab Baay Faal nga ma ne ko ndokk moo ma gënal doon leneen jamono ji am na lu nekkoon ci Cheikh Ibra moom liggéey moo ko doon may Cheikh Ndigal jël na ko am na leneen lu ma gën a yéem ci gaa yi tamit léegi boobu moom gaa yëpp laa koy boole Sëñ Cheikh Ndigal Fall fexe na ba nax sëriñ yu bëree bëri ci côté nax na leen ci wan a mën a liggéey nax na leen ci yar ak njabootam man dem naa Aynu ñu wan ma mu xool moom mi moom yóbbu Aynu mu xool ba ma demee dama ne li may njëkk a def Sëñ Cheikh Ndigal mooy ci xelam sama xel mooy actuellement nii
bu ko neexee bu ko doon neex moom suñ seen ndigal mën naa yor sëriñ yu bari ay sëriñ mën na leen a yor ci baatin ak ci zaahir waaye nag ma tourné ne sëriñ yi dañ ko war a roy ci loolu ci baatin ak ci zaahir gisuma sëriñ bu ko dàq liggéey ndax Sénégal billaahi la si laa ilaaha illa yàlla rek moo ma tax di wax dafa am loo xam si ne dafa jot ñu wax ko xëy na moom bëggul ku koy wax waaye jamono ji dafa jot ñu wane suñ seen ndigal pour sëriñ yi roy ko waxuma pour taalibe yi roy ko de dafa am ay sëriñ ñoo xam si ne mook ñoom ñoo génération mais dafa jot ñu roy suñ seen ndigal ci wàllum liggéey ak wàllum yar sa doom diine malaay bay laay nga toog ca réew ma bay laay ku ko weddi gis ma si balaay bis bi yow leen ko tudde yaa doy loo borom ndigal faal seex borom ndigal yaa di gis texe ku la xam jël ndigaloo naaru yaay daba waaye digal faal bakk na la yaay daane yi man fa bayanen bay solal Ababakar ngiruk de balayo ay waay bay laay ma jaxuntuma bay laay ngay neelaw bu gesoo wa àdduna xam ni ki mooy góor maami salaatu laay borom nga xam kawe xoon ca penku ba moo dellu ñuul ci saw bee bay lay sa maam bu leen di leere bay lay bu ngeen xamoon kuy Seydina Limaamu kon ngeen jëbal ko seeni mbir te xam ni bay lay bari doole ay waay baya ngay nelaw bu yewoo ñin ma fanaan baya ngay nelaw bu yewoo ñin ma fanaan baya ngay nelaw bu yewoon fanaane waaw baya ngay nelaw bu yewoo fanaane bismillaahi ba ma way borom ndigal faal mooy bàyyi Seex Mustafa Faal mooy bàyyi Seex Masamba Faal borom ngàcc faal ay ndigal ki jafe ndigal ba muy turam Rokhaya Njaay yaayam aji mam si ko jure Seex ndigal yaa jëf ba gaay jooge di lam-lame jëf sëñ Mbàkke Madina gërëm na la sëñ Moodu bu sa jeng ne woon na bu fi yàggee ñu am ngërëm kon ndigal yàggal sëñ Mbàkke gërëm na la waaw na la sëñ Saaliw gërëm na la borom Tayif gërëm na la sama waay kenn demul bala bàyyi soxna may sama waay kenn demul bala ndigalay sa baay bu la kenn jaay juddu bu la kenn jaay taar sa baay milliardaire bi bi da doo wane ginnaaw di dund yàlla waaw waaw ndigal Seex ndigal doo lay bàyyi fa Seex ndigal waaw Seex ndigal waaw Seex ndigal ay waay gaynde ay waay ay doomu gaynde mami se mami se ma sama wal gaynde ay doomu gaynde mami se ma sama wal doomi gaynde gaynde doom ja du xar gaynde doom ja ca ganday nuru baay ba ca mbir ndigal lay sa baay ay ndigal kenn xëyewul Seex Ibra Faal gonde ko borom ndigal sangu sama waaji Faal jega Sëriñu Baay Moodu Faal Sëriñu Mareem Faal ndigal Seex ndigal lay Baay Faal Seex ndigal nan roy ci ndigal Faal ba am ndigal nan dundu ndigal Faal ba am ndigal nan roy ci ndigal Faal ba am ndigal bàyyi soxna may Faal jafe ndigal